asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokk yi na ngeen def maa leen nuyu di leen ziar bu baax di ñëwaat comme ni ma leen ko waxee woon démb di leen jox secret si semaine bii incha allah tey nag mooy suñu ñetteelu secret yi ñuy joxe si semaine bi lépp rek pour bëgg diggante yi neex lépp rek pour bëgg sëy yi mën a am. dégg nga ndaxte su fekkee ne dafa jafe diggante yi dañoo jafe sëy yi dafay xaw a jafe góor ñi ñu ngi bëgg a sëy jigéen ñaa ngi bëgg a sëy mais diggante yi parfois day am ay ñagas-ñagas te nag lu koy causé bari na luy causé ñagas-ñagas yooyu bari na mun naa nekk ay def-def mun naa nekk cat mun naa nekk làmmiñ moo tax doomu aadama bi toujours rek dafa war di def si boppam dafa war a jug si boppam balaay daraay xew ba si topp itam ñuy sëy da ngay sëy ak sa jëkkër wala sa jabar sëy bu du neex parfois ay problème rek moom lay jur te loolu day gàttal fanu nit day naqaru xol lay andi surtout sax si jigéen ñi ñoo si gën a ëpp mais nag ngeen bàyyi xel li may joxe incha allahu rabi yàlla may mottali yal na yàlla mottali lépp lu ngeen fiy def yal na ko yàlla mottali si zaar ak si baatin incha allah yàlla moom bur bu màgg la problème bu am rek solution am na waaye bu leen taay di ñaan te ngeen bañ a découragé moo tax ma leen di jox yi yëpp nga xam ne bu ngeen def rek mu ngeen def beneen te bañ a taayal incha allah. kon secret bi mu ngi nii incha allah li ngeen ni def mooy da ngeen di bind lii ngeen gis allahu gannaaw bi nga defee allahu kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman su ko defee après da ngay bind lii nii nga gis nii xawaatim bi soo bindee xawaatim bi ba pare si digg bi ngeen gis nii da nga siy def yow sa tur si kaw def turu ki nga bëgg si suuf yow toujours yow sa tur na ne si kaw yow miy sàkku mais nag su fekkee ne da ngay bëgg a def dara mu bëgg mu gën a jàpp yow booy bind tur yi booy dugal tur yi si biir mooy espace boobu noonu yow na nga fexe ba sa yow sa tur yow di mujj ki nga bëgg na turam njëkk mais turam si suuf lay nekk comme nga ñëw si suuf bind turu ki nga bëgg ak turu yaayam yow nga bind sa tur si kaw ak sa turu yaay nga tëj ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim soo paree nga lem téere bi su ko defee da nga koy takk foo xam ne bu ngelaw li ñëwee da koy ëpp comme li ngeen gis nii bu ngelaw li ñëwee da koy ëpp muy tourner dégg nga maanaam vent bi bu ñëwee da koy folote muy bouger su ko defee nag ngay wirda innahu ala raj'ihi la xaadirun innahu ala raj'ihi la xaadirun nga koy wirda si adatu turu ki nga xam ne moom nga bëgg boo adatee turam chiffre bu mu lay jox si loolu nga koy wirda pendant 9 jours incha allah mu nekk loo xamante ni jafewut kon nag comme yàlla mooy dogal yàlla mooy mottali yàlla mooy nangu ne yàlla nangu lépp lu ngeen di def rek te jublu si lu baax yal na yàlla dafa leen si tawfeex dafa leen si jàmm ak salaam ma ngi leen di ñaan la yéen ñëpp jàpp leen ne maa ngi leen di ñaan saa bu ma jullee maa ngi leen di ñaan seen aju yëpp faju incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu ba suba ak jàmm